wala taqul bul wax li ahadin ñel kenn kazabta fen nga aw xulta wala nga naa ko wax nga ñu xayral xaq lu dul dëgg aw axtaata wala juum nga aw xayraha wala yurf yooyu min kulli shay'in ci mépp mbir yusxitu moom dana ko meraloo walaw kaana ak doonte nekkoon na sabiyan di gone faxu moom xalatun njuumte la mu ne nag na nga moytu kenn wax ba àggal nga ne ko fen nga mbaa mu wax ba àggal nga ne ko waxoo dëgg de mbaa mu wax ba àggal nga ne ko juum nga de du noonu xeet tontu yi mel nii nee na dee ko moytu lépp loo xam ne boo ko waxee nit xolam tàng ca rek mu mer ca bul ko ko wax bul ko ko tontu donte gone la itam bul ne kii gone la man maay waajuram man maay nijaayam man mag laa moom gone la tax gone gi wax ba àggal nga naa ko fen nga mbaa waxoo dëgg mbaa juum nga da ngay seet wax ja gën a ànd ak teggiin ndax gone gi day jànge ci yow bu ëllëgee bu doonee mag li nga koy wax moom lay wax gone yi ndax ne saa baay mbaa sama nijaay mbaa saa maam loolu ma daan wax moo tax lu bari dañ ci sàmm teggiin ndax bëgg gone yi roy ca bu ëllëgee ñu xam ne loola mooy teggiin wa in takallama ndeem wax na bi maa ci loo xam ne lam taalam xamoo ko fa saddiqhu dëggalal ko fii ci loolee takun kon nga nekk daa karamin di boroom tedd nga faxul te nga wax la ñeel ko lastu déet man kaza ma jàppe woon niki nii aw kuntu wala nekkoon naa moo taxidan di aji fas nangam maanaam di aji jort nangam aw inna nii wala naka man jahiltu réere woon naa ko wan wa haza ak lu mel ne lii min ibaratin ci ay xeeti waxin tasuru yu danañu ko bégloo mustahsanatin yu di ñu rafetlu laa tusi bul naqaral kenn wala tadurra te bul lor kenn ku wax daal te yow loolu xamoo ko woon soo jàppee ni wax na dëgg kon ne ko wax nga dëgg su fekkee ne nag da nga koo umpale xamoo dëgg la am du dëgg nga ne ko ah man day xamiwuma ko woon noonu mbaa man day jàppiwuma ko woon noonu wala man day nangam laa defe woon nangam laa jortoon tontu ko daal xeet tontu yooyu nga xam ne xolam dana ci sedd du ci am dara lu koy naqari te doo ko lor ci genn wet waxaw wit na ngay tamal al lisaan làmmiñ wa xawlal xayri waxu yiw te fus kon nga tuufu bisi ci moom wa tukk fa te kon dees na la fegal ku la dayrin jépp lor li xawli sayyidil wara ngir waxi sangu mbindeef yi man kaana tàmbalee man kaana man nga caa teg nga ca topp ma nga ne ci salaaba man kaana ku nekk yuminu di gëm billahi ci yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri ba di aju mujj fal yaqul nay wax xayran aw yiw aw li yasmut te mu noppi ci lu dul aw yiw salla yal na dool tedd nga alayhi ci moom rabbuhu boroomam idmaanan ci ak saxal bokk na ci teggiin nga fexe ba tamal soo làmmiñ wax lu baax ndax boo tàmmee wax lu baax sa làmmiñ lu baax rek lay wax te kon fi mu toll la bindal tuyaaba ca lu baax loolee nga wax ci la musal ci lépp lu aay te mu ne bul fàtte ne addis ba nee na woon koo xam ne gëm nga ne yàlla am na bis penc dana ñëw ñu taxawal la fay la say jëf lépp looy bëgg a wax na nga ko seet bu dee aw yiw lu am tuyaaba nga wax ko bu dul aw yiw nga daal di noppi mu julli ci yonante bi ñaanal ko yàlla dolli ko saxalal teraanga ak jàmm